jëlaat bii nga bëgg mu nekk ci dëye ba. non bii na nekk si chaque fois mooy dernier note yi. waaw parce que yii ma doon def dafa xaw a en fait dafa low. alors que dafa war a am xàcc bi nii patam. Voilà. Yàlla ma wax xam naa mi yaa ko ça vient avec la Voilà. Voilà, deuxième des na. Waaw. Voilà. Voilà. non boobaa ñu bàyyi boobu. Voilà. Voilà, non, non, waaw foofu nag. Mais deuxième mën na nekk pam mooy bu beneen bi après pam c'est les mêmes notes quoi. waaw. après nga def bu beneen nga def rek bu mujj bi. beneen bi pam. voilà parce que ñaari benn dafa am solo quoi. mu changé bien sûr. voilà. ça te masse. waaw parce que bu ñu commencé génn bi ma ko xalaatee quoi. digg benn jeu harmonie bi. ma gëj a def. mais clavier midi lay nekk su boobaa. midi lay nekk man nag midi laa musul bëgg. man neexuma non jouer midi midi quoi la parce que moi je préfère jouer live. non mais après midi bi moo la permettre ngay am. waaw ngay def lii ngay def waaye. léegi kii moo des. section vent. Trois trombones, trois saxos, trois trompettes ak 4 kii yu mag yi. Orchestre baawam. Orchestre baawam ngay andi. From Bali waay. garabu niim lay mujjee. Baaba moom ma non. rey nañ ma non mais très agressif quoi. bu may nekk ci temps bi voilà. léegi dafa am ay yeneen fan yoo mais téléchargé wul quoi. waaw pousse ko